asalaamaaleykum chers internautes de sunu média ku ma gis nii ma def nii nga xam ne maa ngi si village artisanal de Soumbédioune kër Serigne Fallou si butigu Fatou Gueye design ñu dugg si biir xool lan leen leen indi let's go. waaw ñoo ngi nii si butigu Fatou Gueye design ñu bàyyi ko mu présenté wu. soxna si da nga def. ça va bien. ça va alhamdulilah asalaamaaleykum mbokk internet yi maa ngi tudd Fatou Gueye nekk fii village artisanal de Soumbédioune rawatina boutique kër Serigne Fallou. puis quand nga commencé jaay si village bi. waaw village bi nag maa ngi fi depuis 2010. 2010 2009 da nga fekk boutique bu amoon ba pare comme que dañuy doonante fii. la plupart du temps. saa bopp sama sœur moo fi nekkoon ma koy nuyu de passage aji soxna ñaa. dëgg la ma nekkoon si moom. dëgg la dëgg la. la doon laaj yéen village bi comme Covid bi mi ngi ni mu nekkee ni si dëkk bi ndax yéen a ngi gis touristes yi wala léegi dafa wàññeeku parce que village bi dañoo ñëw fekk mu calme torop ma la doon laaj. waaw ak Covid bi moom franchement ça ne va pas du tout. exactement. parce que affaire bi doxul si Covid bi dafa wàññeeku bu baax a baax parce que ni moom suñu liggéey xam nga touriste yi si bari suñu produit touriste yi moo koy consommé. dëgg la dëgg la comme gisatul touriste loolu franchement moom. dafa calme de trop sax. mais sénégalais yi ñoom xamuñu produit yi ngeen am fii si village bi sénégalais xamuñu torop village artisanal de Soumbédioune. bon sénégalais yi nag xamuñu ko bu baax parce que ñoom li ñuy consommer local bariwul. pratiquement daal sénégalais yi am rapport ak tubaab. nga xam ne dañu marié ak tubaab wala seeni kii nekk tubaab ñoom daal ñooy gën a consommer suñuy produits mais sénégalais 100% yi moom franchement duñ ko consommer. mais xalaatoo leen woon ni yéen da ngeen war a def plus de publicité wala affaire plus de visibilité parce que dañuy gis nit ñi temps yi ñu ngi wax tendance la mais accessoire wax mi ngi fii man maa ngi fi gis ay accessoire wax ay saak ay yoo xam te ne man mënu moon imaginer ni sax am na si village bi donc yéen est-ce que doo leen di kii ngeen def plus de visibilité di ko sol di gàddu saak yi di kii nit ñi di leen gis xalaatu leen loolu. c'est vrai dañu manque nag visibilité. si loolu ñu ngi interpellé suñu ministre. dëgg la jàppale ñu si loolu. parce que dañu soxla visibilité loolu moo ñu manqué parce que am na sénégalais yu bari dañoo xamul. fii exactement moo tax mënuñu ñëw. exactement parce que am naa fi benn expo bu ma invité woon par hasard y avait beaucoup de sénégalais yoo xam ne bi ñu gisee suñu produit dañu kontaan doon ko jënd avec prix yu baax sax comme ni ko tubaab yi doon jëndee. mais seen problème mooy ñoom xamuñu village artisanal Soumbédioune. ak construction tunnel bi daf ñu gën a nëbb. wax nga dëgg moo tax nit yi nekkuñu parce que sénégalais yi bëgg nañ consommer local de dañuy sol vax dañ koy sol mais accessoire vax yi nii buñ ko amoon da leen di gënal waa ñu lay laaj yéen yan genre de produit ak yéen fan ngeen di jëlee seen i produit ak ñan ñoo koy defar. waaw ñun suñu produit yëpp fii lañ koy defaree. dëgg la dëgg produit yëpp fii lañ koy defaree. vax bi comme par exemple xam nga vax dafa nekk léegi tendance. dëgg la dafa xew. boo gisee ni ko tubaab yi di consommer ñoom lépp la ñuy def si vax. dëgg la si def nappe de table sac pochette accessoire des rideaux drap de lit loo xalaat rek par exemple xoolal éventail bi nga yor. dëgg la loo xalaat si vax bi ay dàll ay produits xale yëpp dañ koy def si vax. dëgg la mais sénégalais yi ñoo xamul daal vraiment village artisanal. mais yéen si Covid bi comme ni mu amee problème bi nii ñu gis ñu ngi jox couche yëpp xaalis parce que yéen tamit si ngeen bokk parce que yéen touristes yi ñoo leen doon dundal léegi kon yéen gis ngeen seen bopp wala jotagu leen dara si xaalis bi ñu doon séddale. dëgg yàlla ak Covid bi ñun moom jotaguñ si dara gisaguñ si suñu bopp. yàlla na leen Macky Sall gestu yónnee leen seen wàll. war nañu gestu. ñii soxla nañ ko lool. dëgg la dañoo mënul def rek ñun suñu secteur moomuñu loolu. génn si mbedd yi ñu ko toj ay bus toj ay kii. dëgg la suñu secteur dafa sensible xamuñu loolu. dëgg la tax bu fekkee da ñuy xool nii bàyyi noonu rek fekk ñu ngi souffrir. dëgg la metti na trop si borom kër yi franchement. dëgg la gis borom kër bu ñëw liggéey si ba ngoon jot mu war a ñibbi mu lay ñaan paas ay 100 francs ay 500. imagine-toi borom kër bu lay ñaan paas est-ce que yóbbu na dépense. dëgg la franchement c'est très dur de léegi seen ministre bi moom mi ngi fiy ñëw ministre de l'artisanat. waaw yeble na fi nag ay ndawam pour ne nañu inscrire ci plateforme bi. dëgg la waaw Covid bi aide bi inscrit nañ jox yónnee nañ dossier yi mais depuis loolu daal ñu ngi xaar
ah kon waa ministre de l'artisanat ñu ngi lay lancer un appel yow nga gëstu waa village artisanal parce que ay borom kër ñoo fi nekk ñoo xam dañoo war a dem di dundal seen njaboot boo wàcceewul dara ba paste la kon loo yóbbu sa kër loolu day gën a indi crise si dëkk bi donc ñu ngi leen di ñaan ngeen gëstu waa village artisanal parce que ni mu vidé nii du lii du avancement dëkk parce que ñoom tamit si société kii bi lañ bokk si société bi lañ bokk ñu ngi lay lancer léegi yow Fatou Gueye design ñu lay la yow nga présenté ñu say produits yan ak yan nga fi am pour xale yu jigéen ñi mën koo gis mën fay ñëw. ñu ngi nii taxaw pour nga présenter produit yëpp yi ngeen di defar fii si village artisanal Fatou lii wax la. waaye yi ay wax la yi moom ay wax la ça dépend nombre de mètres boo bëgg rek ñun dañ lay daggal si yaa xam noo looy utiliser. mais wax bi c'est accessible à tout le monde wala dafa cher parce que dañuy wax dafa am ay qualité yu supérieures yoo xam te ne c'est tellement cher ndax wax yi la. c'est pas du tout cher c'est accessible sénégalais tout le monde en plus ñun fii lu tax mu neex même soo bëggoon 1 yard de wax bu ñëwee dañ lay daggal jaay la. voilà nga def li nga bëgg a liggéey. kon daal seen bagage c'est accessible à tout le monde. c'est accessible à tout le monde. cherul nit ñi dañuy teg ni comme touristes yi ñoo ko daan jënd. donc léegi dafa cher. vrai wax nga dëgg Adam c'est parce que sénégalais yu bari lool mooy dugal seen bopp. si kii bi prix bi dafa cher. or que c'est pas ça cherul ñun fii boo yaree 500 francs 500 de nga dugg fi di nga am loo yóbbu. soit di nga yóbbu boucle d'oreille maa nga yóbbu bracelet maa nga yóbbu porte-clés. maa nga yóbbu chouchou xale. wala chouchou tak élastique tak sa bopp ci 500 francs loo am c'est accessible ça dépend si produit bi nga bëgg. xale jigéen ñi dégg ngeen Fatou Gueye design ku fi bëgg rek chic pop def design def wax def tendance da ngay ñëw fii si village artisanal bi di Serigne Fallou. waaw Fatou continuer nga expliquer. waaw produit yi moom c'est accessible à tout le monde te am nañ produit yi rafet par exemple xoolal saag yi c'est des sacs de grande dame sooy génn saag yu grande dame yi rafet saagu disquette ay sac à dos sunu mbokk góor yi aussi ay sac à dos sac de voyage booy dem voyage yu mag yooyu yëpp am nañ ko bu mag ak yu moyen am ay accessoires am nañ en perle bu dee accessoire perle yi moom ñun ñoo koy liggéeyee suñu bopp fii au niveau du village artisanal ñun ñooy nasal suñu bopp yëpp yii ñëpp ñoo koy nasal suñu bopp def caq yëpp yéen a koy nasa yii ñoo koy defar suñu bopp sauf que yii suñu mbokk Kenya yi ñoom ñoo koy defar mais léegi nag ak xarañte sénégalais ñu ngi koy commencé di liggéeyal suñu bopp moom tamit comme par exemple yii yëpp ñun ñoo koy nasal suñu bopp fii lañ koy defaree Sénégal village artisanal. exact aussi ay banderole pour sa bopp yooyu takk ay foulard comme nii ma def en wax am ay jupe nappe de table en wax ak napp yoo xam ne en batik la cuub dañ ko liggéeyu loxo yooyu yëpp dañ koy defar am ay chemise ay robe ensemble xale jupe xale bomber si jaget pour tàngaay bi seddaay bi yooyu yëpp am nañ ko fi c'est accessible ay saag loo bëgg yi panier à linge yi yëpp am na biir village artisanal su Mbédioune yi ay bogolan la boo bëggee décorer sa fauteuil wala nga bëgg a décorer sa mur yi yëpp moom la te c'est accessible à tout le monde comme ni ma ko waxee ay jouets xale des pirogues avions yi ay jouets xale yoo xam ne aussi dañ ko defaree en wax am na yu girafe am na animaux yëpp girafe éléphant yoo bëgg te dafa nooy du gaañ xale du def dara pour boo amee. Fatou lan mooy sa dernier mot looy wax. waaw sama dernier mot xanaa di leen gërëm di leen sant Adams si liggéey bu rafet bi ngeen di def di leen ñaanal yàlla boole sa kii bi mu yokk ba génn si kaw doon télé incha allah di remercier de passage sama borom kër di remercier sama benn sœur bi ma booleeg yow Ndeye Faye maa ngi koy nuyu bu baax di ko remercier di remercier sama collègue yi may liggéeyandool fii di leen sant di leen gërëm di leen wax ba beneen yoon incha allah. waa kay merci Fatou Gueye kon ñu ngi koy remercier bu baax di leen wax ni képp ku bugg tendance chic def lu rafet ci wax nga ñëw fii ci village artisanal def consommer local jàppale sañu mbokk yi kon ba beneen yoon ñu ngi leen di remercier.